أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi rek Sëriñ Abdou Mbacke Gaye di ko ñaanal yàlla wéral ko bu baax a baax fex aw fanam ba mu mën noo gunge bu lu yàgg ci barkeb sëriñ bi di ziyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ni ñooy nekk ci kippaango gi di ñu topp saa su nekk ci waxtu wi di ziyaare Sëriñ Babacar mi ngi ko àndal liggéey bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci dellusiwaat gi ñu dellusiwaat ci liggéey bi fas yéene tàmbali rek incha allahu taala. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj moom day gis ni état daal day dajale xaalis alal waaye nag fànn bi mu koy dajalee alal ji fu la lay jóge daal maanaam dina jóge ci anam gu dagan dina jóge ci anam gu daganul léegi nag bu noppee nag alal jooju bu ko dajalee ba noppi nag mu jël ko di ko séddale di ko joxe ba muy dugg ci këri diine yi daal nga xam ni alal jooju dañuy jàpp ni am na lu ci dagan ci anam gi ko état amee am lu ci daganul ci anam gi ko état amee muy laaj nag ba xam ndax dana dagan ci këri diine yooyu ñu jël alal jooju di ko jëfandikoo. xam naa lañ koy tontu mooy alal moom waxal nañ ko fi ci ab laaj bu ko jiitu woon mooy dañuy xool anam gi ko nit ki di amee ndax dagan na wala daganul. xam nga bu doon loolu rek mën nañ koo xool ci yaxantu nit ki nga xam ne daa ubbi bitigam di jaay ab client ñëw di jënd xam nga client bi moom dafa yor alalam ñëw di jënd waaye alal jooju muy jëndee mën naa nekk alal ju dagan mën naa nekk alal ju daganul ci client bi ci boppam waaye bu ñëwee di jënd ci commerçant bi moom alal gi mu koy jëndee ci moom bu alal ju duggee ci moom alal ji day dagan ci moom ci commerçant bi looloo waral dañuy xool rek ni muy duggee ci nit ki ndax dagan na anam googu dagan na wala daganul léegi nag état moom bu dañoo def xaalisam moo xam dagan na moo xam daganul ci cadre kilifa diine yi rek day mel di leen koy may alal ji kon kilifa diine ki moom day xool ni alal ji ni mu ñëwee ci moom fekkee may la rek état da leen koy may jox leen ko dimbali leen ko ngir fii féete askan wi su boobaa nag may googu ñu leen koy may dañuy xool lislaam nangu na maye wala déet ñu xool ni lislaam nangu na maye te nit ki bu ñu la mayee alal ji la may day dagan ci yow kon cadre boobu dañuy jàpp ne alal ji dagan na ci kilifa diine yooyu ñu koy jox ci cadre boobu nga xam ne état da leen koy dimbalee rek jàppale leen ko. ni ki commerçant bi loolu muy commerçant di yaxantu rek nga xam ni client bi ñëw di jënd moo xam alal ji dafa dagan moo xam daganul waaye bu ñëwee ci moom mi koy jënd day dagan ci moom. li baaxoo kay mooy état bi dajale alal ju léewul jooju nga xam ni kilifa diine gi moom xam na ni alal ji léwul état dajale ko ber ko fële ñëw ni ko kat alal ji fi ñu ko jëlee daa dëgganul moo tax ñu ber ko sax dajale ko ñu bëgg ñëw jox la ko yow nga jël ko su boobaa loolu moom du dagan ndax yow da ngay xam ni loolu fa mu jógee dala koo leeral ni la lii dëgganul lii baaxul alal ju baaxul lu ñu dajale ko fii naa nga ma ko tax a jóg lu mel ni indi ñuy jaay seen bopp moo ko tax a jóg ñu ñëw ni laa alal ju bu ñu ko dajalee pare nag dañ la koo bëgg a jox loolu moom kilifa diine ko waru ko nangu moom waaw waaye bu dul loolu moom alal ji dina dagan bi ci toppit mooy mboolem fonctionnaire yi ñi liggéeyal état ñëpp képp koo xam ne état ngay liggéeyal alal jenn jooju muy jox kilifa diine ji mooy ñim lay fayee kon su boobaa foofu ci cadre boobu day dagan ndax service ba nga def ak liggéey ba nga def moo tax muy dagan loolu état di jox kon wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dama seetlu ni daal jamono ji ñu nekk dañuy faral di leble tabaski maanaam moo xam xarit tabaski la moo xam alal la ju ñuy joxe ngir nga mën cee jënd sa tabaski mu ni léeg-léeg état da koy def di ko jox ay citoyen ñu koy fay ndànk pa ndànk xam naa loolu bëgg a wax mu laaj ba xam
ki ci jël am tabaski ndax loolu dana dagan wala daganul naa li ñuy njëkk a leeral rek mooy ci ngirum Malik ak ngir yu bari sax dañuy wax ni dagan na ci jullit bi mu leb am tabaski loolu dagan na moo xam alal ji lay leb dem jënd ci tabaski wala day leb jëmmi tabaski ni ci boppam waaye nag loolu dañ ko tegal ay sart lañ ko tegal sart yi nag ba ci jiitu mooy dañuy bëgg daal moom mu yaakaar ni mën na ko fay maanaam mu yaakaar ni moom bu lebee dana fay am na lu mu ko fayee maanaam xëy na jombul day koo xam ni am na lu muy séntu xëy na jombul loo xam ni da caa jotagul luy mel noonu wala am na lu mu yaakaar ni daal war na caa mën a sukkandiku ngir fay ko alal ji fay loolu su boobaa nag bu fekkee ni daal yaakaar ni dana mën a fay loolu dana dagan mu leb loolu dagan mais su yaakaarul ni dina mën a fay maanaam amul daal te yaakaaru ko fenn su boobaa loolu du dagan ci loolu lañ sukkandiku nag ni kon su fekkee ni ku mel ni état la wala keneen ku mën di doon rek bu dee leble ba pare ni nag su ma lebalee nit ki da koy fay waaye ci ndànk-ndànk la koy fay maanaam weer wu dee mu am lu mu dugal wala ñaari weer yu dee mu am lu mu dugal te waa ji moom xëy na am na lu mu yaakaar lu mel ni ab salaire bu mu yor loo xam ni da koy jot moom weer wu dee da koy jot wala marchandise mu yaakaar a jaay moo xam ni bu ko jaayee dana ci am yaakaar ci ni dana war a mën a fay tabaski mooma su boobaa loolu moom dana dagan mais bu dee koo xam ne daa yorul moom maanaam yorul te yorul marchandise yaakaaru ko fenn moom waaye te bëgg naa tabaski su boobaa kooku moom dañuy wax ni wartu dugg ci di leb ndax principe bi daal mooy ku ko am lañ wax ku ko am ku ko amul nag daal di wàcc waaye nag soo yaakaaree ni xëy na boo lebee am na looy yaakaar ni di nga ko war a mën a fay loolu nga leb ko tamit baax na waaw waaye nag li gën daal mooy nit ki daal lu mënul mu bañ caa dugg moom mooy li gën bala ko ca leneen di fekk wallahu taala alam bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ni dafa umee koor fii ci Sénégal léegi yàlla dogal nag mu war a tukki Maroc léegi nag mu dem Maroc daal di tukki léegi muy laaj nag moom ba xam nan lay def day topp waa Sénégal wala day topp waa Maroc xam naa loolu la bëgg a laaj moom ci tënk rek waaw xam naa li ñu koy wax mooy moom ñuy def bu umee Sénégal it yàlla dogal mu dem ba Maroc day topp waa Maroc lu ñu def rek noonu lay def ndax am na xadis boo xamante ni ci la Maliki yoone yi sukkandiku lu ci bare bare ba wax loolu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-sawmu yawma yasuumu an-naas wal fitru yawma yaftiru an-naas maanaam koor daal mooy bis bi nit ñi di woor la te dog mooy bis bi nit ñi di dog maanaam li mu bëgg a wax rek mooy bu fekkee nit ki daal dafa woor fii ci réewam daal far yàlla mu tukki day topp nit ñooña rek fa mu dëkk ba mu dem léegi su fekkee ñoom dog nan mu dog bu ñu umeet mu ku fa fekkee waaw bu yàlla dogalee nag mu bu fekkee ni daa woor fii ci Sénégal yàlla dogal mu dem ba Maroc far yàlla waa Maroc woor yi te moom mëtalagul maanaam mu am ñaar fukk ak juróom wala boog ñaar fukk ak juróom ñett la am moom te waa Maroc nag dañuy wori su boobaa day xam ni moom manqué na bis daa war a fay bis loolu lay def day ànd ak ñoom daal loolu lay def kon daal foog naa mu bàyyi ko xel daal xam ni day mooma daal lu ñu def loolu lay def bu manqué lee mu mottali bu fekkee yàlla doon na mu matal mu ànd ak ñoom baax na wallahu taala bismillahi rahmaani rahim mbokk mi lay laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ni dafa denc soxna bi mu dencee soxna nag yàlla dogal mu fàttaliku ni moom dafa mel ni mos naa njaalo ak yaay soxna si mu denc muy laaj ba xam ndax sëy boobu day wéy wala dañ koy tas ndax sëy bi wér na daal xam naa la bëgg xam waaw xam naa nag moom loolu boroom xam-xam bi dañ cee wuute ci ngirum maa lañu sukkandiku nag ñoom dañoo suddalikoo ñaar dafa am ñoo xam ni dañ ni kat loolu taxul mu araam ci moom
maanaam njaalogum njaaloo woon ak yaayam teewul mën naa denc doomam. am na ñoo xam loolu lañ wax ci madhabu Shafii yi ñoom it loolu lañ wax waaye am na ñoo xam ni ci ngiru Maalik tamit ñoom maanaam boo demee ci Mu'tamad moom loolu la wax mooy wax bi ba njëkk a tontu waaye am nañu ku mel ni Ibnu Qudaama ci al-Mughni moom dafa wax ni loolu moom dafa xaram waaw mooy nit ki bu xësee njaalo rek ak jigéen day araam ci doomam maanaam muy denc doomam loolu day araam te foog naa ni nag bu ñu méngalee ñaari wax yi day mel ni bi ñuy gën a lënkal rek bi ñuy gën a lënkal mooy bu mujj bi mooy day xaraam ci moom mooy sëy ba dañ ko war a tas dañoo war a tas sëy ba loolu sax ci xam naa éthique wala ci sax déontologie wala yu jëm ci yooyu daal maanaam day mel ni dana naqaree nit ki xam ni mus naa séq ak yaay kii dara ba pare muy mën di wéy di nekk ak moom loolu day jafe lool la wax dëgg yàlla waaw looloo waral wax ju mujj ji moom lañ lënkal ñi nga xam ne ñoo doon def ni ñuy wax am li tarjeex xool ba xam ban moo ci gën a wér dañuy wax ni daal wax bu mujj bi dañuy jël mooy daal sëy ba dañ koy tas ndax moog yaayam dañoo séqoon dara wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj muy dafa am mbokk moo xam ni dafa nekk ci weeru koor maanaam dafa woor ànd ak ab xaritam xarit bi ñu dem ci benn waay boo xam ni ab bu xaaba la waaye xëy na moom bi muy dem moom xamul woon ni foofu la koy yóbbu moom demee rek koo ko seetlu ci bu xaaba bi maanaam jabarkat bi ba pare moom it mu seetlu maanaam jabarkat bi seetal ko ba noppi muy laaj ba xam ndax moom loola yàq na kooram googu wala déet wala moom nu muy def maa liñ koy tontu mooy koor moom daa am lu koy yàq loo xam ni loola rek moo mën a yàq koor gi bokk na ci li yàq koor nag mooy lekk ak naan ak jaxasoo muy sëy loolu bokk na ci li koy yàq amaa nag dem seeti koo xam ni ab buxaabakat la mu lay xoolal loolu moom dëggalul ndax day yàq pas-pas day yàq pas-pas waaye nag loolu taxul moom loola yàq ak kooram taxul mu yàq ak kooram xëy na def na lu ñuy tere ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere ñuy dem ci buxaabakat mu di la seetal ak di la xool mooy koo xam ni njabar lay def loolu moom dañ koy tere moom waaye loolu taxul mu yàq ak kooram waaw xam naa nag li muy def nag mooy liñ koy xëy na laabiire mooy mu góorgóorlu tuub dellu ci yàlla rëccu loolee mu jotoon na def nga xam ni loola dañ koy tere te bu mu ca fas yéene bañ caa delluwaat rek te bàyyi ko ci saasi waaw loolu lay def bu defee ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ko rek allahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi lay laaj naa mbokk mi bitim réew la nekk mu ni moom béréb bi muy liggéeyee daal daa am ngàntul waxtu yu jotee day bëgg julli waaye day am ngàntul julli ko ndax béréb ba amul fu mu mën a jullee fi muy yaxantoo daal xam naa lay wax mooy fi muy liggéey mi laaj ba xam moom ndax mën naa dajale julli yi ba yëgg këram mu doog a fay julli yi xam naa nag mbokk mi liñ koy digal rek mooy bu fekkee ni julli gi dafa jot maanaam waxtu julli dafa jot mu nekk ci béréb bi muy liggéeyee moo xam ca marché ba la wala faneen foo xam ne xëy na jëm fa lay liggéeyee ba yàlla dogal amul benn place boo xam ni yàlla na ci mu mën faa jullee kon li mu war a def mooy mu gëstu beneen place bu ko gën a jige boo xam ni foofa xëy na jomb nee fa mën a jullee waaye nag buum ni rek fi ma nekk dina am mu fu mu fi jullee kon damay bàyyi ba yëgg kër ga ma doog a julli waxtu yi donte sax day génn marché ba bu dee marché la nekk wala béréb ba muy nekk da koy génn dem ñëwaat julli ji ñëwaat loola daf koy jaral
bu fekkee tamit daa am ngantul def ko mu xool waxtu wu mu nekk bu dee waxtu woo xam ne mën na koo boole mel ni tisbaar ak takkusaan ma des na leen boole ci maanaam mooy tisbaar moo jot amul fu mu jullee boobaa mën naa bàyyi bu takkusaan jot bu fekkee takkusaan dina ko fekk moom mu jóge ci béréb ba su boobaa mu julli tisbaar daal di julli takkusaan ndax ñaari waxtu yi mën nañ leen a boole wala boog timis ak gée mënees na koo boole tamit ndax seeni waxtu dafa duggante boobaa mu def lu mel noonu tamit boobaa loolu dina mën a nekk waaye nag dañoo bëgg leeral foofu rek lu am solo mooy léeg-léeg nit ki xëy na sax loolu muy laaj ak yombal la ciy bëgg rek ngir moom muy mën a toog di dajale julleem rek bañ a yàq ab liggéeyam waaye lu ci baree bari ngàntu parce que moom jull bi liñ ko may fu mu jullee yomb na lool wax dëgg yàlla bu dee marché bi mel na nekk na condition munu faa jullee jar na mu tëj ab place am dem génn ci biti dem julli ji loolu mën naa nekk foog naa jàpp naa ne daal ak jamono ni mu tëddee nit ki daal wut na mën am ngànt loo xam ni du am fenn fu mu mën a jullee moom loolu moom fooguma ko bu fekkee ab liggéey la nag boo xam ne boroom liggéey bi moo koy xañ loolu moom jar na sax bàyyi liggéey bi moom waaw ndax jaamu yàlla moom wax dëgg yàlla bu gëmee yàlla nga xam ni kii koy liggéey loolu da koy xañ ak jaamu yàlla mu jar na mu bàyyi liggéey bi démissionné dem wuti leneen sax moo ko gën ngir yàlla defal ko tawfiq waaye jàpp ma ni daal ngant yu lay tee julli dëgg daal ba amet bëriwul daal wallahu taala alam bismillahi rahmani rahim mbokk mi de laaj moom daal nee na li ko jaaxal daal mooy yéene daal la bëgg a xam dëgg mooy lan ak yéene nuñ koy defee xam naa loolu bëgg a wax na la yéene kon nag bari nañu koy laaj lool waaye yéene daal niñ koy leerale ci sharia dañuy wax ni lu ñuy fas ci xol la maanaam lu ñuy jàpp la ci xol la aju waaye du lu làmmañ di wax te daa munta ñàkk nag ci jaamu yàlla yi waaw munta ñàkk ci jaamu yàlla yi te li ñuy bëgg sax ku koy def nga sellal ko te yàlla rek tax def ko ngir jëmmi yàlla jubluwaay la daal maanaam li nga jubloo def waaw waaye donte sax wax nañ ni moom nit ki bu dee jax-jaxee lu baree bari ci ak yéenam sell na wala sellul dees na ko may léeg-léeg mu tudd ko ci làmbañam waaye loola moom du cib sart ngir dalal am xelam moo tax ñu ko koy may ngir dalal am xelam moo tax ñu koy may mu koy tudd ci làmbañam waaye wax dëgg yàlla yéene moom aw làmbañ du ko def waaye ab xol moo koy def moo koy fas ci misaal rek boo gisee ñuy bëgg nit ki di yéene mooy nit ki mën na doon jàpp waa nit ki mën na doon raxas ay loxoom mu raxas loxo yi baag mu ni léegi raxas loxo yi daal di gàllaxndiku daal di saraxndiku mel ni ku jóge ci nelaw rek raxas say loxo gàllaxndiku saraxndiku daal di sëlëm kanam moom ba mu set ba xelam ni car ci ni waat ni xaaral ma soppili ko am njàpp su boobaa du dagan ndax ba mu doon tàmbali di def li muy def dañuy wax ni ci cëri njàpp yi moom ci kanam gi raxas kanam gi ci la farata ji mi ngi tàmbalee ci raxas kanam kon moom raxasee kanamam ba pare mu daan ni dama koy soppali am njàpp dañuy wax ni loola du doon am njàpp ndax yéene wuru woon nag jàpp bi mu koy def ginnaaw yéenewu ko woon nag kon loola deesu ko mën a jàpp looloo waral ñuy wax yéene dañuy bëgg rek nit ki di ko fas ci xolam maanaam la nga fas yéenee def loola mooy li nga war a def beneen misaal mi mooy nit ki mën nay julli ba kàbbar ko armal tàmbali julli xelam ni yar ci ni moom julliwul woon tisbaar te takkusaan lay julli léegi nag foofu xam nga mënu fee def daan ni man ginnaaw takkusaan lay julli laa fas yéene woon a julli nii ba pare te julli mu woon tisbaar naa ko soppi tisbaar boobaa du mën a nekk ndax la nga fas yéene woon mooy takkusaan nga yéene woon a julli su boobaa ni muy def mooy
day yëggale julli googu bu am ñaari rakka bu amee ñaari rakka mu sëlmal ginnaaw ci njëlbéen la woon maanaam ca rakka bu njëkk ba la ko fàttaliku day julli yeggale ba am ñaari rakka daal sëlmal def ko naafila loolu naafila la koy def su ko defee naafila nag mu doog a nag daa di iqaamaat daa di fas yéene waat julli tisbaar bu paree nag sëlmalee doo ko julli takkusaan looloo tax yéene am solo lool waaye nag xol moo koy def waaye aw làmmañ du ko def wallahu taala alam. waaw jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf kay yow it wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool laa yi leer na tamit nañ wax dëgg yàlla ñoo ngi sant yow it baax dina ñaan yàlla yàlla nu ngu ñaan yi nga ñaan yëpp te bokk ko ñun ñëpp di sant mboolem ñi nga xam ni ànd na ñun ci jotaay bi am na ci ñoo xam ne dañuy topp ci jamono yi ñu koy def ñoo ngi leen di sant bu baax ndax dañ ko jox yitte bu baax yëg nañ ko xam nañ ko waaw dañuy bàyyi seen yitte ngir topp jotaay bi loolu nag wax dëgg yàlla mbégte la ci ñun ñëpp te sedd na xol daal ñu ñaan yàlla rek yàlla nangu jaam yàlla yi ñu ci def yëpp lépp lu mu ci fay ñu bokk ko ñun ñëpp ci jotaay bi waaw topp gi nag moom ci jotaay bi daa ëpp solo lool ëpp bu yoon it nag moo tax jar na gën a fonk tamit kon ñoo ngi sant ñu koy def ñëpp ñu koy topp nag di ci ginnaaw bi tamit wax dëgg yàlla ñoo leen di sant ñoom bu baax ndax yitte jiñ ko jox yàlla taxaw ñun ñëpp rek te nangul ñu jaam yàlla gi te jégal ñu baax di ci lépp loo xam ne lu ci dëng la ñu xam ne matadi doomu aadama la rek jërë ngeen jëf kon ñoo ngi sant bu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.